لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillahi ahadu samad alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad wasalaatu wasalaamu ala maulana muhammadul hadi ila siraatil mustaqim wa ala ahli beytihi tayyibina tahirin wa ashaabihi almuntajabina almayamin wa man tabiahum bi ihsanin ila yawmi ddin. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. mbokki àdduna fu waaye mën a nekk ci àdduna di sang yu góor ak sang yu jigéen ñuy déglu ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen ñaanal jàmm ak tawfiq di sàkku ci ñaan bu baax a baax macha allah di leen di ndokkilaat beneen yoon ci weer wu màgg bi ñu nekk macha allah di ñaan yàlla mbooleem jaamu yàlla ñu ci def yàlla na ko yàlla nangu ci num toll jéggal ñu suñu rëcc yi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di ziar di ñaanal bu baax a baax ñu caabi féetee ginnaaw ñaan yàlla mu jëlee leen fa delluwaat leen seeni njaboot ci barke weeru màgg bi ñu nekk. naka noonu ñu feebar rawat na ñu nekk ci lalu hôpital yi yàlla fëgg seen bopp roof leen wér ñu génne àdduna yàlla yërëm leen gërëm leen xaare leen aljana yéefal ci seen kaw waaye dëkkale leen ak nabiyiina yi siddiqiina yi shuhadaa yi ak saalihiina yi barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. di am mbégte ak kontaante bu baax a baax nara dikkaat ak yéen ci suñu téere bii di Ibnu Laxdari ñu ngi nekkoon ak yéen ci buntab julli ba léegi. li salaati nuurun azimun tushriqu bihi qulubul musallin waxoon nañ leen te ñu nar a dikk ak yéen tey buntu boobu jeexoon na waaye ñu ngi ci julli ba léegi ndax julli dafa am juróom-ñaari étape yuñ koy defee ñeenti étape yi nag toftale ko dafa war ñetti étape yi nag moom toftale ko warul loolu lay bëgg a wax ci nii. moo tax mu ne faslun lii fas laay wax la li solaati ñeel na julli almafrudati buñ farataal sabaatu axwaalin juróom-ñaari mbir murattabatin yu ñu toftale tu addaa def na joxe ko alayha ci juróom-ñaar yooyu arbaatun ñeent minha ci julli gi alal wujubi ci lu war nee na juróom-ñaar yooyu ñeent yi toftale ko num toftaloo dafa war waaw wa salaasatun ñett yi alal istihbaabi dañ ko sopp comme num toftaloo nga toftalee ko noonu dañ ko sopp waaye nekkul lu war kon juróom-ñaari mbir yu ñu war a nu ñu war a jullee ñeent yi toftale ko num toftaloo dafa war ñett yi dañ ko sopp mu bëgg a wax nag yi nga xam ne dafa war mu ne fëllati yi nga xam ne alal wujubi nekk na lu war awuluha bu su njëkk alqiyaamu mooy taxaw bi xayri isnaadin ci lu dul wéeru bu la yàlla maye kàttan nga mën a taxaw julli te doo wéeru taxawal julli te doo wéeru summal qiyaamu nga ne ko loolu mënuma ko mu ne la kon summal qiyaamu mu ne nga taxaw bi istinaadin ci wéeru mais ni nga ne ko man de wax dëgg yàlla awma kàttan gu ma taxawee te duma wéeru mu ne la kon taxawal wéeru nga ne ko mënuma taxaw timit wéeru mu ne la kon summal julusu na nga toog bi xayri istinaadin ci lu duut wéeru mu ne kon dafa la wax ne taxawal bañ a wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la kon taxawal wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la kon toogal nga bañ a wéeru mais ni nga ne ko loolu tamit mënuma ko mu ne la kon sumal julusu na nga toog bi istinaadin si wéeru mu ne la kon toogal wéeru waaw daf ne la nga taxaw bañ a wéeru ku yàlla may kàttan booy julli da ngaa war a taxaw bañ a wéeru nga ne ko loolu de moom mënuma ko kon mu ne la kon taxawal nga wéeru nga ne ko loolu it mënuma ko mu ne la kon toogal bañ a wéeru nga ne ko loolu mënuma ko mu ne la kon toogal nga wéeru
sumal julusu bi istinaadi waaw kon ñeent yaa ngi noonu moo tax mu ne fa tartibu toftale bayna hadihi al arbaa si ñeenti mbir yooyu mooy nga taxaw bañ a wéeru boo ko mënoon nga taxaw wéeru boo ko mënoon nga toog bañ a wéeru boo ko mënoon nga toog wéeru mu ne ñeenti mbir yooyu nga toftale ko alal wujubi si lu war la ida qadara ala xaalin bu fekkee ne man nga si xaal bii muy xaal bu njëkk bi min xaa si ñeent yooyu wasalla nga julli bi xaalatin ci beneen xaal duunahu walis boobu nga man bu boobaa dee batalat salaatuhu kooku julli moom yàqu na lu mu bëgg a wax nee na daal julli dafa am juróom-ñaari étape yuñ koy defee juróom-ñaari étape yi ñeenti toftale ko num toftaloo dafa nekk di lu war ñetti toftale ko num toftale warut waaw mu wax la nag ñeent yi nga xam ne toftale ko num toftaloo dafa war mooy nga taxaw bañ a wéeru boo ko mënee nga ne ko mënuma loolu mu ne la kon taxawal nga wéeru nga ne ko mënuma loolu mu ne la kon toogal bañ a wéeru nga ne ko mënuma loolu mu ne la toogal nga wéeru mu ngi noonu ñeenti mbir yooyu la waaye mu ne nag bu fekkee ne dangaa mën a taxaw te doo wéeru nga taxaw wéeru bu boobaa julli ga yàqu na moom lay wax naan mu ne ida xadara ala xaalatin minha bu fekkee ne man ngaa taxaw bañ a wéeru exemple man ngaa taxaw bañ a wéeru wasalla bi xaalatin duunahu nga taxaw wéeru bu boobaa batala salaatuhu kooku julleem day yàqu waaw wala yow man ngaa toog nga ne ko ñaar yooyu yëpp mënuma ko mënumaa taxaw bañ a wéeru mënumaa toog bañ a wéeru mënumaa taxaw wéeru mënumaa taxaw bañ a wéeru mu ne la kon toogal nga bañ a wéeru bu fekkee ne mën ngaa toog bañ a wéeru nga toog wéeru bu boobaa julli ga dafay yàqu kon loolu la mooy ñeenti yu njëkk yi nga xam ne toftale leen nu mu toftaloo dafa war moom la wax noonu moo tax mu ne façon lii fas laay wax la li salaat yi ñeel na julli almafrudati bu ñu farataal sabaatu axwaalin ñeenti juróom-ñaari mbir yuñ koy defee muratabat yu ñu toftale tu addaa dana ko joxe alayha si juróom-ñaari yooyu arbaatu ñeent min ha si juróom-ñaari yooyu alal wujubi dafa nekk lu war ñeent yi dafa nekk lu war waaye wa salaasatu ñett yu des alal istihbaabi toftale leen nu mu toftala nekk lu war waaye dañ ko sopp mu ne fa lëti yi nga xam ne alal wujubi nekk na lu war awwaluha bi ci njëkk alqiyaamu mooy nga taxaw bi xayri isnaadin ci lu dul wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la kon sumal qiyaamu na nga taxaw bi istinaadin ci wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la sumal julusu kon na nga toog bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la kon sumal julusu na nga toog bi istinaadin ci wéeru moo tax mu ne fa tartibu toftale bayna hadil arbaa ñeent yi mu wax la nga toftale ko nu mu toftale loolu de dafa nekk lu war moo tax mu ne fa tartibu bayna hadil arbaa toftale ñeent yi mu wax la alal wujubi dafa nekk lu war mu ne la nag ida xadara ala xaalatin bu fekkee ne man nga xaal bu njëkk bi min haa ci ñeent yooyu wasalla nga julli bi xaalatin duunahu man nga xaal bu njëkk bi comme taxaw bañu wéeru nga taxaw wéeru bu boobaa dee nee na batalat yàqu na salaatuhu julleem kon nag mu ngi noonu ñeent yi nga xam ne toftalee nu mu toftalee dafa war kon boo si man bu njëkk bi boo ko mënee bàyyi ko dem def ñaareel ba julli ga yàqu na kon mu ngi noonu kon nag mu des ñett yi nga xam ne toftale leen nu mu toftaloo warul waaw kon ñett yi nga xam ne nag toftale leen warul moom lay bëgg a wax si nii ginnaaw moom la waxee ñeent yi nga xam ne toftale leen dafa war kon mu ñëw génn ci ñett yi nga xam ne toftale leen warul moo tax mu ne fa salaasatu ñetti ëllëti yi nga xam ne ala istihbaabi ci liñ sopp la nga toftale leen mooy ak cofeel la dañ see am cofeel pour nga toftale leen waaye nekkul lu war hiya moom an yusalli mooy mu julli al ajisu aji lottiki ani salaasatil maskurati ci ñett yi am na nag yeneen téere yu indi
ñeent yi nga xam ne daf see lottu muy ñeent yi nga xam ne moom jullikat bi daf see lottu yu mu njëkk a tudd mooy nga taxaw bañ a wéeru boo ko mënut nga taxaw wéeru boo ko mënut nga toog bañ a wéeru boo ko mënut nga toog wéeru mu ne ñeent yooyu bu fekkee ne danga see lottu mën ngaa def ñett yii ani salaatil mazkurati yi muy tudd nii nga ne ko mooy ban mu ne ala janbihi mu tëddee si ala janbihil ayman mu tëddee si wàllu ndeyjooram nga ne ko loolu de mënuma ko mu ne kon summa ala aysar mooy ala janbihil aysar nga tëddee si wàllu càmmooy nga ne ko loolu de mënuma ko mu ne kon summa ala zahrihi nga tëddee jaaxanaay waaw kon ñett yaa ngi noonu ñeent yee daal moom bu fekkee ne mënoo ko kon ñett yi mën nga koo def mooy nga tëddee sa wàll ak ndeyjoor wala nga tëddee sa wàll ak càmmooy wala nga tëdd jaaxaan xanaa nit moom lu mu lott xanaa mën naa tëdd waaw xanaa kay toog la dut man nit ñi am na ñoo xam ne buñ feebaree toog duñ ko mën boo leen toogalee rek ñu tëdd waaye tëdd moom amul ko ci lott yaakaar naa waaw tëdd bi nag moom li ñuy bëgg sharia lu mu bëgg nga tëddee ko mooy sa tànk yi mooy féetee penku bi xam ne boo jugoon rek dangay jàkkaarloog penku bi waaw mu ngi noonu bu fekkee ne sa wàll ak ndeyjoor nga tëddee dangay féetale sa bopp bi càmmooy ngay féetale sa bopp bi sa tànk yi nekk ndeyjoor bu fekkee ne mënoo lool waaw waaye ñett yi daal benn boo ci def baax na du yàq sa julli moo tax toftale leen warut moo tax mu ne fa in xaalafa bu wutee fii salaasatin ci ñett yi bu boobaa dee lam tabtul du yàq salaatu julleem waaw bu fekkee ne yow ci gàttal danga mën a tëddee sa wàll ak ndeyjoor bàyyi ko fa dem tëddee wàll ak càmmooy bu boobaa dee julli ga yàquwul wala nga mën a tëddee wàll ak càmmooy bàyyi ko fa dem tëddee jaaxaan boobaa sa julli ga yàqul waaw kon juróom-ñaari mbir yi nga xam ne noonu lañ war a jullee muy noonu ñeent yi toftale leen nu mu toftaloo dafa war ñett yi toftale leen nu mu toftaloo warul wax na la ñeent yi nga xam ne toftale leen nu mu toftaloo dafa war mooy nga julli taxaw boo mënee julli taxaw te doo wéeru nga julli toog sa julli yàqu na wala nga julli wéeru sa julli yàqu na naka noonu boo mënee julli taxaw wéeru nga bàyyi ko fa dem toog sa julli yàqu na ñaar yooyu yëpp boo ko mënut waaye mën ngaa julli bañ a wéeru nga dem julli toog wéeru sa julli yàqu na kon daal bu njëkk bi daal boo ko mënee bàyyi ko fa dem def bu ñaareel ba sa julli yàqu na mooy ñeent yi nga xam ne toftale lu mu toftale dafa war toog bi nag dañuy bëgg nga ferenkulaay sharia day bëgg nga ferenkulaay am nañu bari nag moom bu ñu toog dañuy toogi ni comme kuy julli rek waaye nag dañuy bëgg nga ferenkulaay bi mooy taxawaay bi ci ngay tax ferenkulaay jàng alxuraan nag noonu ci ngay ferenkulaayu rukon booy sujjoon nag ngay dindi ferenkulaay bi rukon comme ni ñuy rukon yi mu ngi noonu moo tax mu ne fa tartibu bayna hadil arbaa toftale ñeent yi nga xam ne toftale leen dafa war bu fekkee ne man nga bu njëkk bi bàyyi ko fa dem def ñaareel ba boobaa julleem yàqu na waaye ñett yi nga xam ne nag moom la mujj a tudd mooy nga tëddee sa wàll ak ndeyjoor boo ko mënul nga tëddee sa wàll ak càmmooy boo ko mënul nga tëdd jaaxaan boo mënoon tëddee sa wàll ak ndeyjoor dem tëdd sa wàll ak càmmooy sa julli baax na wala nga tëddee sa wàll ak bàyyi fa wàll ak càmmooy gi dem tëdd jaaxaan sa julli baax na kon toftale ñett yi moom toftale leen nu mu toftaloo warul waaw loolu lañ bëgg nag waaye nekkul lu war
moo tax mu ne faslu lii fas laay wax la li solaati ñeel na julli almafrudati bu ñu farataal sabaatu axwaalin juróom-ñaari mbir wala juróom-ñaari étape murattabatun yu ñu toftale tu addaa def na joxe alayha si juróom-ñaari yooyu arbaatun ñeent min ha si juróom-ñaari yooyu alal wujubi nekk na lu war wa salaasatu ñetti alal istihbaabi toftale leen nu mu toftale nekkul lu war waaye dañ koo sopp fallati yi nga xam ne alal wujubi nekk na si yu war awuluhaa bis njëkk mooy alqiyaamu mooy nga taxaw bi xayri isnaadin ci lu dul wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la kon sumal qiyaamu na nga taxaw bi istinaadin ci wéeru nga ne ko loolu it mënuma ko mu ne la kon sumal juluusu na nga toog bi xayri istinaadin ci lu dul wéeru nga ne ko mënuma ko mu ne la kon sumal juluusu na nga toog bi istinaadin ci wéeru de fa tartibu toftale bayna haadil arbaa ñeenti yi mu tuddoon la mu ne alal wujubi nekk la nu war góog nag moo tax isa xadara bu fekkee ne mën nga ala xaalatin ci xaala bu njëkk bi ala xaalatin min ha ci xaala bu njëkk bi si ñeent yi mu tudd wasala nga julli bi xaalatin dunahu nga julli beneen xaal bu si topp comme man nga bu njëkk bi bàyyi ko fa dem def bu ñaareel bi bu boobaa dee batal yàqu na salaatuhu jullem de mu ne fa salaatatu ñetti allati nga xam ne ala istihbaabi nekkut lu war dañ koo sopp dañ koo bëgg mu ne hiya moom an yusalli mooy mu julli ala ajisu aji lott yi ala ani salaasatil mazkurati si ñett yi muy tudd boo mënut ñeenti yee mën ngaa jullee nii ala janbihil ayman nga tëdd sa wet ak ndeyjoor suma alal aysar boo ko mënut nga tëdd sa càmmooy suma ala zahrihi boo ko mënut nga tëdd jaaxaan fa in xaalafa boo manee bu njëkk bi nag bàyyi ko fa dem tëddi bu ñaareel bi wala nga tëdd jaaxaan loolu de fi salaasati ñett yi bu boobaa dee lam tabtul du yàqu salaatu julleem xam naa mbokk yi dañu yem ak yéen fii incha allahu taala ba beneen yoon ba yàlla indiwaat ñu bu ñëwee ñu leeralal leen lan mooy wéeru dafa am xaaj leeral leen lan mooy wéeru di wax lu leer si yàlla la lu lëndëm si nit ñi la gàtt xam-xam ak gàtt àll wax in uridu illa al-islaaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh